guys, Yakaiti Moulana, c'est Rita paradis Masai Balago Paramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Zal Mbaye papi chou moom nga xamante nag moo nekk France waaye papi chou bi ñuy woowee géwélu VIP Zal Mbaye nag mu ngay xuloog papi chou xuloo bu doy waar ndax nee naa la Zal Mbaye dafa am kenn koo xamante ne moom la doon waxal waaye ba nga xamante ne papi chou génn na dafa ne ko Zal Mbaye yow yaa tooñ Zal Mbaye nag nee naa la doxot fekk na ko mu daal di ngembu ba fees ndax moom lu ko waay wax nee na du delloo kenn fukk ak juróom ndegem ñi nekk Sénégal la delloowul fukk ak juróom waxatumaak ña nekk Europe yekk na papi chou wax na ko wax ju dëgër waaye nee na ko nag nanga ma moytu ndax li ma xam dafa bëri mu ngay ñaaw waaw mi ngi ñaaw nag xuloo baa ngi ñaaw de Zal Mbaye mi ngi ñaaw yaa xayti mu laanaa bàyyi leen nag lu ngeen xamal nit rek war kaa génnee ci internet bi nee naa la li nga wax dëgg la papi chou daf la waroon daal di woo ci pet rek daal di régler problème bi alamiyam waaye warul woon a live publiquement rek daal di na yow yaa tooñ ndax nee naa la bu fekkee nit ki moo tooñ te sa xarit la nga nekk xaritam waaye nee naa la yéen ñaan ñëpp ngeen nekk ay géwél bu fekkee ne coow li noonu la demee papi chou dala war a woo téléphone daal di ne la Zal bàyyil wax ji arrangé waaye warta samplaay fam rek comme ni nga ko waxee nee naa la daal di génn rek daal di wax ne que yaa tooñ ndax bu waxee yaa tooñ publiquement yow it sa xol dafay daal di tàng waaye sa xol bu mu tàng ba nee nga la nga xamal kii rek nga daal di ko koy génneel ndax fii ku nekk loo xamal nit rek am na ku la xamal daal di koy téye ndax borom bët bu rëy bii borom mbaar bii nee naa la moom bu fekkoon ne day weeraate rek kon loxo dafay daal di dar gémmeñ ndax bu guddi jotee ba ñu xëj suñuy buntu neeg tëj foofu yàlla day daal di am sutura ba nga xamante ne la ca biir kenn du ko xam kon nag nit ñi nañuy suturaalante waaye nit ñi nañuy am yërmande kon maa ngi lay ñaan Zal ak loo mënti xamal papi chou ngir yàlla li lay war a sol bu ko génnee ndax Zal Mbaye nee na moom dara feregewu ko ñeente te dara safu ko nee na amul yaay amul papa yorul jabar yorul doom moom kese la kott ko ndondong kot papi chou nag am na jabar am na doom ngir yàlla li lay war a sol loo ko war a wax rek xool ci jabaram ak doomam yooyu ndax nee naa la wax dina génn ci gémmiñ nga bëgg ko wan naa su watte doo ko mën kon nag boo fi waree génn di yàq papi chou njaajaan njaay xuloob géwél nag damaa xamul lu ca yoonu geer xanaa saytaane rek ñun moom dañoo saytaane di ci wax rek waaye comme ay kaa la ñuy wër moo tax ñu ciy waslu suñu ak man de dama lay wax ne rek kaa bi daal traité leen ko alamiyab lépp loo munte xamal papi chou nag jarul ngay génn di ko wax ndax loo xamal papi chou am na ku la xamal te toog rek jàppa njàmburam bu ñaawee nag day ñaaw rek boo génnee yegg ko njaajaan njaay dina génn wax la de ndax nag la nga xamal nit ba ngeen àndee nga xamal ko moom it am na lu mu la xamal donc loo ko xamal rek am na lu mu la xamal nebbante leen nag seen secret yi téye leen ko wax dëgg fa yàlla internet bii man daal da ngay mere nit daal bëgg a génn ca internet ba nag di ko fa wax waa yàlla baax na en tout cas papi chou maa ngi lay ñaan nga daal di woo Zal Mbaye ci pet wax ak moom baalu ko ak ngeen jàmmoo ndax yéen ñaari géwél ngeen xuloob ñaari géwél xaw ma lu ca yoonu géer waaye nag dama bëgg rek ngeen juboo moo tax ma di ci wax ndax man mii sama pusalaa yor rek ngi nekk ci dëkk bi di ñaw waaye ba ma gisee Zal Mbaye daal di live daal di ne papi chou waroo woon a génn di naan man maa tooñ di ma wax ci sa live ne man maa tooñ danga maa waroon a woo téléphone dama ne dëgg la li mu wax dëgg la da ko waroon a woo téléphone nag comme am na numéro téléphone am danga ko waroon a woo te yow yaa xayti mu laa naa sax man jigéen ñi sax laa xamul warta tax ngeen di xuloo jigéen saytaane na fi mister rambaaj te lu tas ñoo ko tas jigéen xaalis lu yàqu ñoo ko yàq kon kay mbay mbasu yàq saala yaay ndeer moomu jarul ngeen di jokkoor maa jokkoor leen am njaay indi jóob gi mel ni tulleeg màlle juboo leen rek yàlla waxul kenn dara juboo leen yàlla ëpp lu mu leen yoral ay ayib yàlla ëpp lu mu yor ay yàlla bu doon wax ay maam yàlla bu doon wax yàlla de moom moo baax nag yàlla bari sutura waaye nee naa la ku suturaal nit yàlla suturaal la waaye saa yoo weeree sab nawle yàlla weer la rek ba nga mel ni géej kon nag yow Zal Mbaye fekkee daa am loo xamal papi chou ba jàpp ko ci poñ naan ko amoo doom amoo jabar yaay jooyul kenn liiwul it am na lu mu la xamal bàyyi leen seen yi ngeen nekk tëkku nga ko nag à tout moment mun ngaa génn waxal ko ay ayibam waaye jàppal ne boo ko waxee it am na lu mu la xamal moom tamit ndax koo àndal rek boo xam ay ayibam moom it xam na say ayib ndax yéen a doon ànd bàyyi leen xuloob internet bi bàyyi leen ku ci mere sa moroom rek taal sa live waaye live sax a ngay jooy
Sénégal goo xam te ñun sax fi mu nekk nii dañoo nekk ci mbégteeg bànneex xam nga lu tax Dieyna Baldé moomu nga xamante ne woyli bi woy rek lay def waaye mooy mariage journaliste yëpp ñu nga ca mariage ba ñii naan kaan bànneex bi noo ko dundee mbégte bi waa mbégteeg bànneex nu ñu koy dundee lu dul neex bay bëgg a dee am kontaanteeg mbégteeg bànneex gis naa moomoo mu Sénégal moomu sax ñëw na fa moom tamit moomoo bu nooray ni di laajte mariage ba nuñ ko dundee waaye mbégte moom mbégteeg bànneex rek lañ koy dundee tamit Dieyna Baldé ñëpp daal di koy yéene mariage bi nag ndax wax dëgg fa yàlla mook Biril dañoo bëggante te ay xale lañu ñaari xale nag bu ñu bëggantee nañ ta jàpp rek sëy ba daal di dem ndax nee naa la wax dëgg fa yàlla kenn laajte kon ñaata lañ ko may bu ko fa kenn laaj lañu ko may amul importance xool ba ñu ko jox moo am importance ak yor ga ñu ko yar nar a yor ndax xaalis day jeex waaye nee naa la teraanga àddina yi day jeex xam nga lu dul jeex ngor ak dignité ak personnalité ak fulla moo dul jeex te yaakaar naa ne Biril moomu dina ko téye na nga xamante ne rek noonu la ko waajuram yi waxee ndax bu ñu lay maye ngay sëy dañuy bëgg nga sëy ba sëy fa kon millions yi nga koy jox oto ba nga koy jox waaye or yaak jamaaya c'est pas important ce qui est importance mooy mbëggeel gu dëggu gu sincère naxante bañ cee am rek moo am importance mais yeneen yi ci des yëpp c'est inutile amul benn importance ala kama sala naxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci professeur yi nga xamante ne dañuy jàngal xale yi di génn ak ñoom professeur yi madame yi ak ñeneen ñi nga xamante ne ñooy jox xale yi éducation de base di leen jàngal yéen laay wax bàyyi leen élèves yi ngeen di génn ak sab élève ngeen xuloo dégg nga xale ba mun a jàng lool war a am ay moyens nga di ko lan coincé parce que lan génn nga ak moom daal yow bàyyi na la nga ne yow daal moom dootul am note yu baax fan ngeen ko teg bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di génnal seen ndey yi dañu leen a yónni yàkkamti leen ñu war a jàng suba ñu yor réew mi yaxeti bu laa naa lii mooy lan nit day jàng dégg nga dañuy jox nit muy jàng ngeen war a jàngal xale ba du ngeen ko jàngal di génn ak moom parce que lan rafet na xale yi dañoo rafet car macha allah yow dangaa mën jigéen ñu rafet ñi ci àddina bi yëpp nga nob leen professeur bu ko élève mu saana gis day daw parce que lan ragal ko waaye léegi xale yi xoola dañoo ñeme professeur yi ba bu ñu leen seenee sax duñu leen faaleeti ndax lan seen ñàkk fayda gi ñu ñàkk fayda ñàkk vergogne ñàkk personnalité ak dignité di doxaan xale yi ci école yi bàyyi leen xale yi ngeen di doxaan ci école yi jàngal leen sol ci ñoom xam-xam seen ndey ak seen baay duñu leen fayal école ba pare ngeen war leen a jàngal du ngeen leen jàngal di leen doxaan di leen raasaatu ak di leen nukkus bañ na suuy la majeure partie des gens yi am bac jàng taxul ñu am bac de dangay génn ak prof ba xamoo xaala wala kasiran dégg nga mu may la bac bi nga dagg ko waaye yow yaa xaytim laa naa fooy liggéeyee doo liggéey ndax jàngoo fu ñu la yóbbu nga liggéey dañ lay dàq jàngoo woon da nga doon tricher bàyyi leen xale yi ñu jàng nee naa la bu ma jugee foofu ci ñan laay ñëwaat encore bàyyi leen xale yi ñu jàng lii lan la tamit yéen ñi ngeen xamante ne yéen a ne ci bureau yi ñi nekk ci bureau yi ñi nekk ci rajo yi ñi nekk ci télé yi ñi nekk ci société yi bàyyi leen di génn ak seen patron yi patron booy génn ak moom ñàkk nga sa personnalité ak vergogne ndax bés boo xuleewoo ak moom liggéey ba doo ko def mu normal yaaxeeti mu laa naa bàyyi leen di génn ak seen patron yi bu la patron nobee woon ko pour la fayda liggéey moo la fa yóbbu liggéeyal looy génn ak ay patron am na journaliste yoo xamante ne ñu ngi ci télé ak rajo yi seen patron yi la ñuy génnal moo tax yaaxati mu laanaa loo ci gis fu ñu xuloog ñoom mettre leen frigo congélateur lañ leen di yóbbu dootuñu liggéey nit dangay am fulla ak fayda ak personnalité ak dignité boo waree liggéey boo waree génn dem ca mbedd ma génn ak ña ca mbedd ma yaaxati mu laanaa looy liggéey ak moom nit di génn ak moom looy liggéey ak nit di génn ak moom bu ngeen demee nag boo xuloo nag wala histoire am xoola yow dootoo respecté ti liggéey ba nga fuuy beew doo defati sa liggéey normalement dégg nga bu dee télé yi moom dañu lay yóbbu frigo moom liggéey moom doo say naw lay liggéey yow dootoo liggéey sa xol bii dootul neex te yaa ko teg sa bopp yaa dem di liggéey di génn ak boos ba
patron danga koy jox cër bi mu yellool mu delloo la ko waaye dem di génn ak moom yaa xayti mu laala ah boo doonee élève bul génn ak sa professeur booy liggéey bul génn ak sa patron liggéeyal sa liggéey jàpp sa njàmbur dem ñibbi booy génn nga génn ak ña ca mbeddam bu la patron ba nobee na def fu la takkala yóbbu këram waaye yow looy génn di ñàkk sa bopp fayda nee naa la bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex ba ngeen gis ma temps yi ni ma bellee ndax damay dem salle def sama sport ah maa ngi belli di nay man faramaren bi man jolof band bi nee naa la bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex ngeen fàttee ñëw le soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi ñoo nekk ca digg ba biris bu neex ba di leen di dugg xoola seeni gambas pané gambas grillé crevette sauté à l'ail calamar brochette de lot dorade coof poulet frit poulet yassa langous cameroun cigale moule oursin huître ngeen di ko lekk jàkkaarloog biris bi rek peex mi di leen dugg xoola ngeen di yokk seen doole mbogeel bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex ngeen fàttee ñëw rek daal di añ si le soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi di ko lekk restaurant baa nga ca digg ba lekk ga set na sell na neex na sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy na waar hello guys yaa xayti mulaana yéen seen patron yi ngeen di génnal du ngeen ko bàyyi ah liggéey da ngay am personnalité dignité gis nga di liggéey di génn ak sa patron ci ñàkk fayda ak personnalité vergogne la bokk ndax boo demee ba ngeen xuloo liggéey ba dootoo ko defati mu normal dangay fuuy beew moom dootu la respecté du la nawlooti du la faale waaye yow yaa xayti wulaana booy liggéeyal amal personnalité dignité boo génnee nag en dehors du travail tu sors avec qui tu veux am leen fulla ay waay yaa xayti wulaana lii lan la nii tamit ah waay yàlla baax na